bokki julli ci bokki taalibe yi kër xaadimal Mustafa asalaamaaleykum wa rahmatullah ci tedd ngay Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke jëwriñu xaadim rasul yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. waa daayira Tuxfatu ñooy dellu am mbégte mu yaatu lool di leen yëgal ak di leen fàttali seen bësub sant Serigne Touba xaadim rasul bi ñuy amal file ci Touba Guédé Bousso bés bi la ñu jàpp ko dimanche dëppoog le 18 septembre ci atum 2022 di ci sàkkute waaye bokki julli ci ak bokki taalibe yi xarit yi soppe yi wala rek am di jàmm yi góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwunu kenn programme ba ci bis ba bu nu xëy daan fa amal njàngum alxuraanul karim ak njàngum xasida programme bu guddi gi daañu ko door 23h ak njàngum xasida ñi koy taxawee bokk na ci sëriñ Abibu Joxaane ak sëriñ Bolle Mbay ak sëriñ Moustapha Ñankuul ak sëriñ Soybu Sàmb njàngum kuréel yi ci bis bi nag mboolem kuréel yi daara ji ñoo koy tëcc bés bi leen noo ngi ci woo sëriñ Moussa Diop almasar yi soxna Ummi Mbàkke ak sëriñ Baara Njaay soxna Aji Soda Mbàkke ak mboolem way juru góor yi ci njiitul Baay Sàmba Ndaw ak Baay Mor Sekk ak mboolem suñu way juru jigéen yi ci njiitul soxna Maam Paale Sey ak sunu yaay soxna Bintu Diop di ci woo waa daara Masalikul Jinaan ci njiitul sëriñ Cheikh Gueye ak mboolem dongo yépp muy bésub sant ku tedd ki sëriñ Touba Xaadim Rasul bi waa daayira Tuxfatu di amal fii ci Touba Guédé ñu jàpp ko dimanche dëppog le 18 septembre ci atum 2022 bi la di première édition waa daayira bi àndandoo di ñaan ci mbaaxug yàlla ak kàttanug sëriñ bi képp ku teew ci bés bi le yàlla na sunu borom faj say aajo ci barke mbootum xasaayit yi